Achan jol zangi non. Jol zangi non ak lu ko bes. Gëna jëral ma jol ak lu ko. Jol na da tente de sama gaay. Jol kërok la fa bula la indi. Dina lan jol da tente. Jol tente la indi tay. Do ni jol zangi non jol nak ñu muy andal Adidas mané ko Adidas li mo raw Adidas tay jol sul na dal nak Angel dal jot na ko njel solo dal tay mané ko njol dal jot na ko njol solo dal tay ñol laj dañ njol dal jot na ko mais ñol laj ñoo dañ da wa do tamboy ak des yaamu den